sans cesse démarrer les travaux. Donc, chers collègues, vous aviez été conviés aujourd'hui en session extraordinaire. Je pense que c'est pas une baisse de budget, mais il faut faire que nous avons urgence pour clôturer sur le budget. Am dépense yoo xam ne amaana ba ñu koy doog a jot mooy suñu fonds de concours yi donc ñu amoon nécessité def conseil municipal pour def une autorisation de recettes et de dépenses def aussi un virement de crédit pour la prise en charge de certains besoins explicités dans le rapport qui vous est présenté qui a été modifié dinaa ci ñëw léegi parce que on attendait la fin de l'année le mois de septembre octobre bu jotee la CLVA ñu def une allocation pour les salaires pour compléter salaire octobre, novembre, décembre. Bon, on ne l'a pas encore reçu. Montage toujours dans la dynamique de compression des charges fixes. Nous tiens notre poste pour virer pour man faire salaire. Donc, vous élevez à nous capitaliser en partie en 2026 pour investissement. Donc, nous avons épargné pour ramener. Nous avons suñu loxo ci pavage bi. Donc, loolu lañu décidé. Donc, ñetti poñ yoyu dañ ci yokkat parce que demb dañu amoon une importante réunion au niveau du trésor donc par rapport ak li mu leen waxoon fii suñu tumu defaloon naa leen un compte rendu par rapport ak tolof yi ñu doon dund dem nañ démb ba gindalu ko nañ ci lu bari leeral nañ leen lu bari ci jafe-jafe yi ñu doon am di ko dund te suñu jumul en partie am na lu bari lu ci teggee donc léegi fi ñu toll woon démb ak ñoom dafa jublu ci yaatal assiette fiscale bi donc ci wàllu boobu dañu demander ñoom perception ñu defal leen un virement une dotation de 10 millions pour préparer le recensement daanaka aéroport ba Cité Diamalaye dañuy recruter ay ndaw ñu recenser encore toutes les unités économiques maanaam bépp béréb bu war a fay wala am publicité wala am yu ni mel ñu yor boutique ak lépp dañ koy defar informatiser ko defar ko application bu ñu oowee Koom-Koom application boobu nag daf ñuy yombal liggéey bi ndax léegi sa magasin ngay toog nga scanner nga fay mairie bi directement man bëccëg ak bëccëg dinaa xam ci sama ordinateur ñaata la ñu am tey et cetera dinaa xam assiette bi yëpp ñaata la toll. donc loolu liggéey la bu am solo boo xam ne boo xaymawee matériel bi ngay jënd dina mat 3 millions mais jar na ko parce que dootoo jënd ci ticket juuti dootoo ko jënd dootoo jënd aussi yenn papier yi nga xam ne boo ko daan xayma dina yegg suma jumul fukki millions par an. donc investissement la boo xam ne benn yoon nga koy def fay ñiy recensé jënd matériel bi ak seen formation ak seen ndekki ak seen añ suñu juumul donc loolu 10 millions lañ ko budgétisé di demander à ce que ñu intégré donc loolu aussi bu ñu koy def dafa am délibération yoo xam ne ñun amaguñ ko woon dañ ko doon appliquer rek mais comme établissement de nuit ñu war ko mën a dugal ensuite dugalaale autorisation de démolir yi parce que ku yor bâtiment R+5 50 000 ngay fay ku yor bâtiment ki c'est képp 50 000 ngay fay léegi li ñu waxtaan ak ñoom mooy palier bu ne nga fay 50 000 maanaam boo amee R kese nga fay 50 000 boo amee R+1 nga fay 100 000 ainsi de suite comme ça mu mën a nekk lu équitable donc ak aussi taxe bi nga xam ne moo jëm ci balcon yi tey commune yëpp institué nañ ko ku nekk sa kër mel ni aaw bëgg am balcon bu muy féexloo da ngay fay 1000 francs at mi bëgguñ ko nag lu rëy dañu bëgg juste nit ñi am culture ak ñu jot ñu xam ne lii war nañ ko fay nga xam ne day dugg ci gafak ngeen mairie bi bariwul mais au moins ñu tàmbali ko at bu nekk nag ñaari at bu ne nga yokk ko ba nit ñi xam ne lii ñu occupé ci kaw du seen kër mais bedd bi la donc loolu culture boobu la ñu bëgg aussi ñu def ko donc ñetti poñ yooyu SM ñaata la globalement léegi 5 points donc est-ce que am na ku ci d'accord ku ci àndul ci délibération yi nga xam ne waxtaane nañ ko démb ak trésor réunion bi nag dañ ko yéex a def parce que ñoom aussi dañ doon topp seen agenda ñu nit ñu leen di déglu ba démb la ñuy soog a toog heureusement ñu teel ko def parce que sous-préfet aussi xam naa mu ngi ñëw dañ ko muté donc ñu nekkoon nañ def le benn yoon nga xam ne dinañu embarquer application bi dès le 2 novembre daal incha allah dañu bëgg a tàmbali liggéey bi le temps ñu séddale document yi donc bi ci njëkk ñu ngi masawu suñu collègue madame Sonko Ndeye Fatou Diop qui a perdu sa maman donc xam naa ne ñu ngi organisé wu pour une délégation du conseil municipal soit suba wala samedi de toute façon dinañ ci communiquer très tôt tey ci guddi pour ñu mën a tàmbali ànd dem jaaree ko Thiouna Meng aussi qui a perdu le frère à sa maman
ñu ngi koy masawu di ko jaaree. Donc chers collègues, def nañu une mobilisation de ressources à hauteur de 73 millions pour la rentrée scolaire répartie entre la rénovation des écoles, où on est en train de discuter avec une structure externe boo xam ne yéen a ngi gis fan yi ci réseaux sociaux yi ñuy rénover écoles yi nekk ci réew mi. Donc dañuy ànd ak ñoom aussi ci vacances yi muy Noël muy Pâques ak sax ci week-end yi di continuer di yeesal suñuy école pour am des écoles à niveau. Donc def nañu fan yi ñu weesu mobilisation pour fay fourniture scolaire yi pour joxe les dotations aux écoles ak ensuite lépp li nga xam ne moo jëm pour année scolaire bu am jàmm. terrain na ngaañ aussi def nañ fa visite avec Agirout bi nga xamante ne mooy yor travaux yi avec l'entreprise contractante la CDE. def nañ fa un désencombrement gis ngeen coow li si juddu yëpp mais dañuy dalal seen xel discuter nañu ak ñoom boobu ma dugg ci détails yi mais daje nañ ak ñoom ci salle bi waxtaan ak ñoom ci poñ yëpp. beneen bi mooy def nañu visite de terrain au niveau de Ouest Foire ànd ak sous-préfet ak gendarmerie ba waxoon naa leen ko fii am na lotissement bu fa amoon ba ñu am ci 610 mètres carrés ba mairie bi mettre à disposition de la gendarmerie pour y construire une brigade de gendarmerie au niveau de Ouest Foire. Donc loolu c'est pour surtout respecter nos engagements pris à Ouest Foire et essayer tënk li nga xamante ne mooy insécurité ba fa am. beneen bi def nañu lancement convention de formation avec Force N. Donc l'objectif c'est de former plus de 1000 jeunes. Madame Diallo booy séddale xaalis actuellement nii les gens ne vont pas écouter. Est-ce que duñ bàyyi ba session bi jeex kuy génn ñu jox ko bu fekkee am na conseil bu yàkkamti war a ñibbi mu gisee yow sa bureau mu émarger mais bu leen fàtte émarger parce que mooy nekk la preuve que les fonds ont été distribués aux ayants droit sinon bu ñu continuer nii duñu dégoûter. Donc lancé nañu formation bi ñu war a def ak Force N. Donc Force N c'est un programme qui fait presque 15 milliards de francs boo xam ne Mastercard moo ko financé avec l'université numérique Cheikh Ahmadou Kane. Donc Inch'Allah mercredi war nañ def ak ñoom suñu programme d'activité pour la formation des jeunes et des groupements de femmes de la commune. Participer nañ aussi au sommet mondial du gouvernement ouvert à Vitoria-Gasteiz en Espagne. Mairie bi su ma jumul madame le maire Adji Aram ñeenti engagement lañ amoon ñaar yi matal nañ ko mu dese ñu transition énergétique fex suba dinañ def courrier bi war dem ambassade Japon pour ñu defal ñu solaire au niveau de l'école Kenjiro nga xam ne ñetteel bi dañ koy matal ñeenteel bi lancé nañu marché bi démb wala tey mooy la construction de l'école bioclimatique Tafsir Diaga Gueye. Donc boobu aussi lancé nañu marché bi li tax ñu lancé ko nag dañu jot PACASEN 2025 moo tax 2024 jotaguñ ko mais jot nañ 2025 moo tax ñu relancer marché yi pour donc éviter am tension de trésorerie entreprise war a démarrer bi ñoom ñu leen jox moo taxoon ñu suspendoon ko mais bi ñu xamee ne dugg na lancé nañu marché bi pour éviter aussi torof torof yi ñu amoon daaw ak le percepteur. Donc quatrième bi mooy fàttali ko mooy école bioclimatique sensible aux personnes vivant avec un handicap. ñetteel bi moo nekkoon defar benn école boo xam ne wala poste de santé wala mairie bi ay plaques solaires. Donc par le biais du partenariat avec l'association de lavage de mains ambassade Japon dinañu financer pour école Kenjiro ñu def ko intégralement en solaire. ñaareel bi mooy ñetteel bi mooy fexe ba dajale les acteurs du littoral yëpp autour d'une seule entité pour mettre un plan de résilience climatique. Donc loolu aussi def nañ ko. ñeenteel bi voilà ñeenteel bi moo doon participation citoyenne boobu moom dépassé nañ largement mbir mi parce que dinañu aussi jëm vers le budget participatif. ren dina am budget boo xam ne population bi ñoo koy moom ñooy wax ne ñun Nord Foire lii la ñu bëgg ñu jagleel leen ko ci budget bi Ouest Foire wax ko ñëpp wax ko ñu tënk ko ne temps la ñu dégager pour le budget participatif ren incha allah dinañ ko def. Donc bu ñu góorgóorloo ci 2026 bi mën nañu atteindre objectif yi ñu waxante ak ñoom te Yoff a été cité parmi les gouvernements locaux modèles du monde. Je dis pas de l'Afrique ni du Sénégal, nous sommes les seuls au Sénégal même. En Afrique on est modèle. Au niveau mondial aussi nous sommes modèles loolu aussi ku ko bëgg a gëstu boo demee ci seen site internet di ko gis léegi nag déwén dinañ bokk ci challenge yi nga xamante ne au niveau mondial dinañu war a mën a xëccoo ji ay raaya incha allah ci foofu ak ci pel bi Ousmane au niveau de ENDA dans le cadre de l'OIDP. Donc octobre rose aussi def nañu benn randonnée pédestre de sensibilisation ak bàjjani gox yi
service hygiène santé action sociale bu mairie moo ko organisé ànd ceeg yenn services yi ñu leen ciy remercier bu baax bàjjenu gox yi def ci waxtaan bu am solo donc ñuy remercier conseils yi présents yëpp vraiment di ci am mbégte bu baax. signé nañu aussi partenariat ak Urbasen ak IBP ay Urbasen je pense ñu ko dalee proposé ñu ngi soog a tàmbali mais merci beaucoup je pense conseils yi comprendre ñu woon importance Urbasen mais Urbasen day fekk sax kër bu màgget mu defaraatal la kër bu amul toilette am na fi ay yof mu defaraatal la léegi nag ñoom IBP li ñu juboo mooy fexe ba am une base de données de tout ce qui est équipement de tout ce qui est poto lampe lépp lu nekk ci commune bi on aura en base de données informatisée te loolu maire bi du ci dépensé dara donc merci beaucoup pour coopération boobu nga yombal. am nañu aussi coopération ak Corps Africa Sénégal donc Yoff dina dalal la 4e conférence des jeunes sur le climat en partenariat avec UNICEF Enabel ak Yota donc loolu ñu ngi discuter entre Ouest Foire ak Nangagne quartier yi ñuy reboiser mais day amaale conférence internationale boo xam ne ay ndaw ñoo koy taxawee si jàppale UNICEF ak Enabel bi coopération belge les 30 et 31 octobre donc agenda yi dafa baax pour Yoff di ci génn au niveau international moo ñu yombalal lu bari surtout li ñu jot a am avec les coopération espagnole bi waxoon naa leen ne ñëwoon nañ visiter tefes bi daagu daan alhamdulilah lañ doon yaakaar ci ñoom yëpp validé nañu ko ak la ville de Dakar donc yàggatul incha allah dinañ def une station d'épuration daagu daan pour traiter eaux usées yi nga xamante ne mu ngi dem géej donc loolu yëpp commune bi dafa am crédibilité tey au niveau international wax naa ko nit mu may reetaan ma ne ko bon ku nekk ak sa ngëm-ngëm mais ñun fi ñu teg Yoff tey dafa nekk Yoff dafa bokk ci agenda yi nga xamante ne au niveau international Yoff daf ci am taxawaay maanaam ci wàllu climat wàllu redevabilité wàllu yu bari démb rek trésor ñu ngi koy seede ci au niveau supérieur ni maire Yoff di communiquer ak séance de redevabilité yi ñuy def régulièrement ak population yi. beneen bi mooy mairie Ndakaaru dina tàmbali liggéey bu am solo Ouest Foire jële ko cimetière Saint-Lazare jëm rond-point bi nga xam ne moo séparé mosquée Adama Faye bu loo bi nga xam ne exclusif fa la bokk donc diggante boobu ville bitim la fay def dina ci ànd ak mairie Yoff donc commencé nañ joxe sommation yi pour déguerpissement man fa am aussi day amaale aménagement paysager donc le maire de Dakar Abass Fall a voulu qu'on puisse faciliter la mobilité autour du cimetière Saint-Lazare et des cités environnantes donc loolu aussi muy une veille de danse aujourd'hui réglée par la ville tey aussi reprendre nañu travaux yi avec Africa Bloom donc c'est le marché lancé en fait le marché de 2021 de la ville résidus yi ci desoon dañ ko joxoon Yoff en début d'année moom laa doon expliquer muy tali bi jaar buntu stade Yoff ak apex yi mbedd yooyu yëpp ba tabax dañ koy pavé donc travaux yi reprendre na tey pavé yi yegg si waat na pour liggéey boobu mën a yegg ñun aussi suñu pavage lancé waat nañ marché bi je pense lundi passé donc dinañ réceptionner travaux 2023-2024 mooy bi ñu def Ngaparou Mengen Nangagne ak Ouest Foire parce que je pense garantie de bonne exécution bi mat na te gisuñ ci benn tolof gisuñ ci inondation gisuñ ci dara donc mën nañu réceptionner travaux yooyu incha allah rabbi fekk fan yii di ñëw ak auto d'incendie aussi pare na mën nañu ko réceptionner ensuite pavage 2024 bi dinañu reprendre ci kàttanu suñu borom incha allah comme pare woon nañ cité poste li fa desoon rek mooy mbedd bi ko relier cité Djily Mbaye dinañ ko defar fan yii di ñëw buñ pare dugg Nord Foire Ndenaat ainsi de suite ba ñu pare programme boobu donc 2025 bi aussi lancé nañ ko wax naa ko sànq donc boobu aussi day ànd ak participation communauté yi parce que tey quartier yi organisé wu nañ pour mairie bi ñëw ànd ak ñoom pour defar pavé ci biir koñ yi donc je pense point yooyu laa leen waxoon en 15 minutes bi mujj bi mooy pour nañu avocat parce que on a été attiré devant le tribunal suite à un contentieux bu am au niveau de la zone des cimetières donc dont un privé se réclame donc ñu ngi organisé wu pour am tous les éléments d'appréciation sur le plan juridique maanaam këyit yi fa nekk yëpp pour mën a xool loolu nu ñu koy saafarawee donc je pense occupants yi aussi ñoom ut nañu avocat mais c'est même pas la peine parce que yàlla dinañu defal ndam ci loolu ci kattanam bu màgg mais wax nañu ko maire Ndakaaru saisir nañu le préfet de Dakar ak aussi le sous-préfet des Almadies xamal leen ne fii lañ ci toll ak jéego yi la ci commune bi war def parce que
même bu dee domaine ville la mais mairie Yoff moo ko exploité donc loolu aussi suñu responsabilité daf ci taxaw pour ñu taxaw sàmm ko donc fi may tëjee mooy suñu sous-préfet bi mu ngi ñëw ci kanam ñu bàyyi ko place parce que dafa bëgg a tàggatoo ak ñun ndax gis ngeen démb ci conseil des ministres ne dañ ko affecté arrondissement Kër Moussa mook adjoint am donc xam naa du ñàkk mu ñëw ci jotaay bi pour vraiment santante ak ñun démb ci guddi sant naa ko ci turu conseil municipal bi yëpp ci relation yu sedd yu dëggu ak yu jàmm yi nga xam ne amoon nañ ko ak moom parce que gestion moom ay tolof-tolof la mais lépp loo xamante ne doon na ñëw mu war ci taxawaayu nguur gi taxawee na ko ba mat sëkk donc loolu aussi vraiment ñu seedeel ko mosuñu am ak moom benn xaar ma yàlla mosul tënk dara ci këy diñ ko doon jébbal bu ci àndu li dalay naan lii ànduma ci soppi ko defe ko nii doxale ko nii te loolu mooy rôle am ñu conseiller te jàpp naa ne def na ko sama collaborateur yi ma àndal yépp mën nañ ko seede ci ne taxawaayam wax dëgg yàlla man de rafetlu naa ko te nit du ma la seedeel lu ma gisul li ma gis rek laa mën a seede ci moom donc daal chers collègues voilà un peu les communications bu leen intéressé ñu jàll ci deuxième point bi autorisation spéciale en recette et dépenses donc merci beaucoup. waa Yoff maa ngi leen di nuyu di leen ziar di comme ni ko Seynabou waxee tout à l'heure xam nga conseil municipal dafay daje ay session yoo xam ne dañ ko tuddee ordinaire mooy session boo xam ne dafa war a am mooy ñetti weer yu nekk conseil bi dafa war a daje. bi passé xam nga weer bi passé septembre mooy woon ordinaire bi nga xam ne moom lañ waroon def mais conseil municipal saa yu amee leneen loo xam ne da ko doon xaar mu loo xam ne waxtaanu say conseillers yi dafay def li ñu tuddee session extraordinaire tey jii session extraordinaire lañ doon def mooy daal lenn loo xam ne daf ñoo bett parce que am na ay xaalis yuñ doon xaar mu war a jóge ci état bi ñëw ci ñun ñu xam nga su la loo xam ne da nga koy xaar xamaguloo ñaata la doo ko mën séddale mais soo ko jotee da ngay oowaat conseil bi bu fekkee ne yaa ngi dajeeg moom démb itam da nga koy woowaat sa ginnaaw suba sa ne ko jot naa xaalis bi mu jóge fii ak fii léegi fan lañ koy tasaarewaat donc loolu moom la ñu ñëwoon tey def session extraordinaire bi tey te session extraordinaire bi tam bu jotee dafay mel ni rek comme ni nga xam ne moom lañ koy doxale ñu ngi commencé par communication du maire parce que xëy na maire biñ jógee bi passé ci conseil yu septembre bi waxoon nañu li xew mais am na lu fi toftalu loo xam ne foog mu ñëwaat ci information yi wax ak conseil municipal bi li nga xam ne moo fi jot a xewaat xam nga dem na fi voyager déjà PGO nit ñi soo waxee ñu ne maire bi day voyager rek mais il faut que ñu xam ne maire bi dafa am benn audience internationale boo xam ne agenda international la maanaam loo xam ne dafa xew ci bitim réew dajale maire yëpp mu jëmale ci naka la ñuy ñoŋale doxalinu collectivité territoriale yi parce que maire nag dafa jël ay engagement yu am solo yoo xam ne au niveau international wax na leen ko fii léegi ne dinaa defaraat école yi nga xam ne dafa soxla ñu defar ko war nañu yeggale Talla Diagne war nañu defaraat naka la tudd Tafsir Ndiaga parce que ñu ngi doon wax ne mu ngi bëgg daanu mais ñu amaguñu woon financement mais léegi comme PACASEN dugg na PACASEN bi weesu dugg na xaalis bi dugg na léegi dinañu mun a tàmbali yeggali déjà Talla Diagne mais aussi tàmbali Tafsir Ndiaga bi nga xamee ne dafa tardé parce que benn engagement la bu ñu jëloon mais bu ñu ko jëlee itam dañ ne foofu bu ñu fa demee xam nga dañu jël engagement ak handicapé association des handicapés ñu ne ñoom gisuñu seen bopp ci école yi parce que amul rampe amuñu fu ñuy dawale seen voiture yi ak yeneen léegi maire dégg ngeen ko mu wax ak administration municipale ne construction yi nga xam ne dañ koy tàmbali nañ non seulement yi ñuy tàmbali mais yi nga xam ne dañ koy yeggale nañu fexe ba mu am ay rampe am toilette
pour handicapé parce que toilette yu handicapé nag toilette yu spécifique la yoo xam ne dañ koy war a def maire tam wax nañu ci ay partenaires yu bëri yu fi jaar gis ngeen Force N keroog mu jaar fi gis ngeen IBP ak Urbasen ñooñu ñëpp nga xam ne ku ci nekk sa wàll wa nga nekk da ngay indil maire bi njariñ maire wax ñu ci yooyu yëpp ne tam dinañ war a dawal li nga xam ne mooy budget participatif bu ngeen fàttalikoo waa Yoff demoon nañ ci gox si comité de gestion yi wax ak ñoom ci lan mooy woon seen bébét ci doxalinu maire bi gis nga boo demee suñu base de données ku nekk waxoon nga ñu ne nangam ak nangam ak nangam bëgg nañ ñu def ko xëy na booba ba léegi ñëwaatuñu mais comme fi mu nekk nii xam nga benn at rek moo si des daanaka 14 mois la moo des ci kii bi bu fekkee ne dàquñu ko dafa jaaduwaat comme ñoo demoon si population yi wax ak ñoom ba population yi comprendre budget nu muy doxee ne dañuy natt rek ne lii la ñuy am jëmale ko fii ak fii ak fii donc il faut ñu dellu ci ñoom ñu nattaat ak population yi li nga xam ne moom lañ jot a def du mën a matal nañ lépp mais li ñu jot a def ñu waxtaanee ko ak ñoom ak li nga xam ne jotuñu koo def lu ko gàllankoor ak budget bi di ñëw maanaam 2026 naka lañ ko tabaxee ñu xam ne nag mais nag xam nga li ñuy am ci budget du mën a faj saafara jàngoro ko nekk ñu def priorisation ne par exemple su dee 50 millions la ñu jël ne dañ koy def ci investissement 50 millions yooyu Yoff Cité Nouvelle ak yeneen fan lay dem donc dañu bëgg daal population bi ñu jox leen seen baat ak seen cër ci tëgginu budget bi donc loolu population yi nañ ñu xaar dinañ def descendre dans les quartiers pour ñëw déjà waxtaanee ak ñoom moo nekk suñu budget boo xam ne moo mujj donc il faudrait que xëy na lépp xaju ci mais ñu seet li nga xam ne moo si jot a xaj fan lañ koy demale donc yooyu mooy yoo xam ne maire waxtaane na ko donc waxtaan indi na fi tam ay acte administratif yoo xam ne signé nañ ko xëy na du ma dugg ci yooyu yépp mais ñu xam ne daal lépp lu maire dox rek yëgal na ko tey conseil municipal bi ne nii ak nii la beneen bi ñu def deuxième point bi nga xam ne après communication du maire mooy woon autorisation spéciale de dépenses de recettes et de dépenses mooy maanaam xam nga budget bi ñuy doxal nii yeggaguñu ci budget at mi di ñëw xëy na ouverture session budgétaire ñu ngi koy def mois bi di ñëw mais budget bi nga xam ne bu 2025 bi ñuy kii nii bi ñuy nekk nii xam nga booy def budget da ngay tasaare rek ne lii foog naa mën naa dem lii mais mën naa dem lii mais dina am fenn foo xam ne yóbbu nga fa xaalis bu bari te soxlaaw ko ak feneen foo xam ne dafa waroon a am xaalis mais jeex na mais maire mënul ñëw rek jëlee def fii te wax ko conseil bi loolu lañ doon def moom lañ tuddee virement de crédit maanaam may leen ma man mii di def budget bi moom ak conseiller financier bi ne seetlu naa ne fii ak fii ak fii dafa ëpp la ma fa defoon te fii ak fee amul luñ fa def te boo déggee fee bi mooy salaire yi gis nga am na mairie yu bëri yoo xam ne mënuñu fay seen salaire toog nañ ay ñaari weer fay ñu salaire mais ñun yàlla suturaal nañu ba nga xam ne weer bu dee ñu mën a fay suñu salaire xanaa yenn yi dina xaw a tardé mais dinañ fay suñu salaire mais comme am nañ xaalis tey bu dugg boo xam ne mën nañoo compat fii dolli ko ci salaire yi pour mu mat loolu lañ doon def donc ñu seetlu ne budget bi chapitre bi xëy na du ma dugg ci chapitre yi nga xam ne chapitre mooy poñ bii defoon naa fa nangam est-ce que may ngeen ma def ko fii donc ñu càmbar ko dugal jël xaalis boobu dugal ko ci yeneen chapitre yoo xam ne ñoo gën a méngoo xaalis boobu donc point beneen bi mujj mooy def nañ divers xëy na moo ñu fi yàggal sax parce que waxtaan boobu xam nga yooyu dañ koy voté nañ ko mu gaaw ñëpp ànd ci mais divers bi yi nga xam ne mooy li nga xam ne nit ki xalaat na ko mais nekkul woon poñ boo xam ne téye nañ ko xëy na sax nee nañ maire yi réunion yi léegi warul am divers mais xam nga conseil municipal rek maire daf leen jox cër ba nga xam ne su fekkee ne dafa am loo xam ne dañ koo indaale
soxla askan wi parce que ñoom ñoo nekkal maire ci gox-goxaan yi bu ñuy laaj dara ñoom lañ koy laaj gis nga discussion bi fi ëpp solo mooy bi nga xam ne mooy woon ci ligne 34 bi mu nekk point bu sensible ah yàlla may ñu préfet fekk ko sous-préfet fekk ko ñuy ñaanal sous-préfet gis ngeen ko information la bu ñu maire jox fi mu nekk nii Thiam bi fi nekkoon gis ngeen ko dégg ngeen ko xëy na peut-être ne day jóge Yoff ah benn Ousmane Thiaw remplacé ko mais moom mu ngi jëm Kër Moussa mu ñëwoon fi tamit tàgguwaale conseil municipal bi ci nekkin bu rafet bi ñu nekk ak moom mais aussi mu profité si tontu ay décret yoo xam ne moom moo ko jël ah xëy na de concert ak maire bi ci ëpp solo mooy ligne 34 bi ñuy wax lu tax ñu jële ko foofu ah ci fi mu nekkoon école japonaise mais ñu waxtaan ak conseiller xëy na benn moment doon xawoon na uula tuuti xawoon na jax mais noonu la conseil municipal di doxee pour que ñuy leeral leen ne école japonaise boobu ak tata yi fa doon nekk dafa méngoowul ak cadre enseignement yi looloo tax mu expliquer leen ci terme yu clair pourquoi ñu jële fa tata yooyu bon bu ñu sañoon ñu nekk ci beneen gox boo xam ne jege na leen mais xam nga foo dem rek population ne la du fii ah donc mais école nag moom vraiment ku waxal yàlla xam ne dëppoowul ak bruit yi ak cadre yi parce que am na ñoo xam ne comme foofu amul toilette boo duggee tata boo wàccee foofu ngay defee sa besoin te àndul woon nag vraiment cadre bi nga xam ne mooy approprié pour que ñu bàyyi fa tata yi donc am na yeneen poñ yoo xam ne ku si nekk wax nga lu tax peut-être Tongoor war nañu désencombrer yoon yi parce que boo seetloo Jakarta yeeg yooyu ci rond-point Tongoor ñoom ñëpp fa la ñuy nekk te dafa nekk voie boo xam ne dafa xat ba pare nekk double sens boo xam ne il faudrait que ñu désencombrer ko désencombrement daal moo nekk li ëpp loo xam ne war nañ ko def ci axe yu bëri waxtaane nañ désencombrement ci allée bi nekk yoonu marché ah parce que di nga gis ay gargote walla ay mbaar yuñ fa teg ba nga xam ne da ngay dem ba citoyen bi du am fu mu doxee te boo gisee yoon yi nag pour piétons yi la woon plutôt que mu nekk ñu teg fa ay table walla leneen donc désencombrement ak déguerpissement bi ñu defoon tam ci terrain Nangaañ waxoon nañ ci bee passé am na ñu supposé ay questions mais vraiment mairie bi daal ak ay agents mu ngi saytu bu baax def suivi bi ci war ba nga xam ne ñañu fa jële woon amuñu benn droit dellu si fa parce que infrastructure bañ fay def yaakaar nañ ne moo ëpp solo fuuf ña nga xam ne ñoo fa nekk donc li ci tënk mooy li ñu waxtaane woon xëy na am na poñ yoo xam ne dugguma ci comme ni mu waree mais ci tënk daal lii la ñu waxtaane woon ñu war ko topp nag ak administration bi ci dogal yi nga xam ne moom la ñu jël walla war ko jël pour que ñu saytu ko ni mu waree. D'accord jërëjëf madame le maire def nga lépp